góor jigéen baaxul de na ngeen ko xeex na ngeen ko daw. am na ku ci faatu woon tudd ko du ma yomb waaye xaal pulaar la woon sax waaye bañ ko suulee ñu def ay at waaye juróom faatu ñu koy suuli ne ci wetam lañ koy tëral ñuy gas ñu daj ko waaye suuf si lekk ko te bopp bi dafa tourné jublu sow. góor jigéen nag buñ ko suulee dafay wëlbatiku du jubloog penku bi. góor jigéen boppam du mën a jubloog penku bi xibla bi kaaba gi déedéet loo ko suul boo fa jógee rek boo del seetee da ngay fekk bopp baa ngi jëm sow. te même buñ ko dugalee ci morgue bopp bi dafay jël sow du jël penku ma góor jigéen baaxul de. moo tax bu ma waxee dara dañuy foog ne politique la te dëgg moo neex yàlla man dama boot doomi aadama dama am ay jarbaat ay doom ay sët ay xarit ay am di jàmm. am na benn dëkk ci Sénégal ñaari sëg ñoo jegantoo benn mbedd moo romb seen diggante sëgu julli di sëgu catholique yi. am na kenn ku doon jëf yooyu bañ ko suulee dañoo del si fekk bàmmeel bi sànni na ko ci biti ñu suulaat ko ci ëllëg si ñëwaat fekk bàmmeel bi sànni ko ci biti ñu génnee ko def ko ci mbedd bi diggante sëgu julli di ak sëgu catholique yi bañ ko génnee ci biir sëg yi rek génnatul. góor jigéen baaxul xam nga yàlla mënoon na ko ñàkk a génne waaye yenn temps yàlla dafay feeñal pour jàjj.